asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki diaspora ñu bëggoon a waxtaan ak yéen rek ci inscription ci liste électorale yi war a ubbi juróom benn fan ci weeru avril. xam ngeen ne code électoral bi dafa wax ne su fekkee dañoo nekk ci année boo xam ne du année électorale comme 2023 bi dañoo war a def révision ordinaire pendant 6 mois su fekkee année électorale comme 2024 ñu def révision exceptionnelle pendant 3 mois waaye ki fi nekk kenn du leen ko wax xam ngeen ko respecté wul constitution respecté wul droit respecté wul loi respecté wul code électoral lu ko neex lay def nee na moom révision exceptionnelle lay def à sa manière pendant 1 mois lu mu ci jublu mooy bañ a yombalal sénégalais yi pour ñu mën a dem inscrire ci liste électorale bi foogoon nañ ne sax ci jamono ji Sénégal dinañ yombalal sénégalais yi pour ñu mën a am carte électeur di mën a di voter ki leen neex waaye moom bi mu fi ñëwee ba léegi sénégalais yi bu ñu amee candidat bu ñu bëgg a voter dina fexe ba recaler candidat boobu noonu jaarale ko ci justice rendre ko inéligible wala su ko mënul mu jaarale la ci parrainage am bi recaler la nga bañ a nekk candidat sénégalais yi bu ñu bëggee voter mu xañ leen seen carte d'identité du leen ko yombalal bala ngaa jot sa carte d'identité ak sa carte électeur da ngay sonn lool. te ci démocratie mag yépp dëkk bu ci mel ni France soo amee 18 ans automatiquement tu es électeur dañ lay yónnee sa carte électeur ci sa boîte aux lettres yónnee la programme candidat yépp nga xool ban candidat la programme am doy su jour baa nga dem votel ko waaye Macky Sall bi mu fi nekkee ba léegi lépp lu jëm ci wàllu voté lépp lu jëm ci wàllu bokk ci élection daf koy jafeel léegi nag sénégalais yi ñu ngi leen di lancer appel 1 mois tuuti na lool waaye góorgóorlu leen ngeen ñafe fexe ba ñi nga xamante ni ñi nga xam ne ay primo votant lañ maanaam ñi nga xam ne mosuñ ñoo voté ak ñi nga xam ne seen carte d'identité dañ see bind ne peut pas voter ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a changer lieu de vote ak ñi nga xam ne seen carte dafa réer maanaam seen carte d'identité carte électeur bi léegi su fekkee primo votant nga ni ngay def mooy da ngay dem ci sa quartier ci chef de quartier bi nga ut certificat de domicile boobu mooy tax nga mën a am certificat de résidence soo amee certificat de résidence nga boole ko ak sa extrait nga dem ci commission yi yu nekk ci préfecture yi wala ci maire yi nga daal di bindu su fekkee ne nag sa carte d'identité dafa réer wala nga am carte d'identité boo xam ne dañ ci bind ne peut pas voter da ngay dem police nga ut certificat de perte soo ko utee après nga ut certificat de domicile dem uti certificat résidence nga boole ko ak quittance bu 10 000 nga boole ko ak sa extrait de naissance nga dem ci commission yi nga daal di bindu wax fi nga bëgg a voter ñu bind la su fekkee ne nag nit la koo xam ne dafa bëgg a changer lieu de vote comme nga nekkoon Dakar ba mu yàgg ñu affecté la Tamba wala nga tuxu Casamance wala nga tuxu Fouta ni ngay def mooy da ngay dem fa nga war a voter fa nga tuxu wala fañ la affecté nga xam ne fa nga bëgg a changer sa lieu de vote nga dem ci quartier ba nga dëkk nga ut fa certificat de domicile dem ci mairie ba ut fa certificat de résidence boole ko ak sa carte soo demee ci commission ba nga wax leen ne da nga bëgg a changer lieu de vote su ko defee dinañ la ko changer nañu fexe mu jaral ñu lu nekk ngir ñu mën a am possibilité pour voter asalaamaaleykum wa rahmatullah